chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Touba ne Dawid déedéet mu ne na il kawaakiba wal xawaani waxtasil yow xale bu góor bi wala bu jigéen bi soril ki ngay ngoroon te takk goo jabar waaw xasida boobu sax dugal nañ ko ci njàngum Sénégal. c'est bien sori ko nawil kawaakiba wal xawaani jeeg jànq ji sori leen sëñ Tuubaa bind de ne na ko waaw Mbàkke mu ne in tut na soo leen jegee soo jegee jigéen ñi min raddin laa tuslamu ku wéet ak jigéen ngeen def lu leen neex lu neexul yàlla ku wéet ak jigéen rek ba ci man mu teg ci nag xam nga jigéen ak alal ñoo yàq àdduna mu ne laa tastaqil bi risqi loolu la Xaadim wax laa tastaqil bi risqi ñu ne ko mu ne israbul wara ndax may gàngal ci yow ñu jàng israbul wara mutakafilu risqi lu ci tegu lazi yata'allama xale bi wut bu mu yaakaar ci xaalis am xam-xam am xaalis ut leen ni diplôme service bu la jël bëgg laa fontoon delloo ko ay kayitam boo ko wéeree ci yàlla booy génn di am liggéey vous êtes compris bi nga jàngee am say diplôme bul doon jaami kenn di wax naa leen maa imaam ratib fii buur gi laa dëkk 63 laa dëkk fii lu waay bëgg a defal naa ko santuma kenn dara waa ngee kook na ñu ngi may dégg xale yi fi ne dinañ leen wax dama ne lu ñu am bàyyi naa leen ko li ma am nangu naa ko bokk ak ñoom ku bëgg a dara noonu ngay def jàngal leen am xam-xam bàyyi caaxaan yi da ngay gis xale boo xam ne amagul sax BFM di ëmb xale bu góor bu amagul bac di ëmbal su fekkee li ngeen wax dëggali ci yéen na leen yàlla ñor ak rasulullahi bi ci des mooy ngeen déglu seen way jur yi su ko defee yàlla na yàlla fay leen. actuellement sax problème yi nekk nii. laa tuuti sagwa bi moom la. laa tuuti sagwa mu ne. bu leen bay jàmbat. jox ma laaj bu bëri. fakkun mutajallidan dëgër lul. hatta tasunu naasu annaka mun. da nga muñ ba nit ñi foog ne da nga yor. fi mu ne waa ngeen xool dañ defe maa ngi xaalis bu dul jëkku soxla man la koy laaj en tant que imam daal li may wax ci kaw laa koy wax de ana Baara Sarr parce que du ma sol lu rafetu waaw su ma kër gi fii ku ñëw it xam li ma wax dëgg la du ma ne kenn nangam koo bëggal mu bëggal la mais ana yàlla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan yàlla nee na ku ma wéetal topp ma wéeru ci man loo bëgg mu yomba la léegi yàlla ngeen am jàmm yàlla ngeen am sutura yàlla na leen yàlla aar li ngeen di ut yàlla na réussir lii dara gënu ko dara dàqu ko di ko xaas léegi ñu jàng fatiha ayatul kursi jàng qul huwa maam alaaji Malik ne wa man daa bisi alal yaqini yu jàpp na ngeen ko jël def ko ñaanukaay fatiha kursi yu qul huwa salaatu ala nabi mu ne wa man daa bisi alal yaqini ku ñaan ci ñett yi ma wax te wóolu sa li nga ñaan yu jàpp yàlla nangu la bi ma raama ci li ngay ut li ngeen di ut yàlla ngeen ko am yàlla na yàlla jagal lépp ñun ñu def ñaan yooyu su ko defee ngeen yeeyu ma dem ngapparu seen kër pile war na ma fekk ku fa am kenn di dend noom di nawle ahadun kenn su ko defee léegi de allahumma anta amartana bi duhaik wa wa'adtana bi ijabatika wax leen amin
اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فعجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد عافية حسن الختام من لنا كل المرام موتا كريما يا سلام على الطريق أحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله yang ngeen am rëy. Avant de poursuivre mes propos, j'aimerais inviter Monsieur le représentant de la maire d'Azerbaïdjan à s'asseoir sur le président, si toutefois il me permet. Et comme il peut être protocole oblige, balaa ñu woon nuyoo sax dañoo war a dëgg nuyu parce que moom mooy kilifa dëkk bi. Donc nuyu nañ ko bu baax comme monsieur le maire monsieur Diouf. Donc dañ koy bàyyi aussi ñu joxe le mot de bienvenue moom mi nga xam ne tey mënu dalal fii nga xamante ne mooy Guémon et di espérer. Je suis le coordinateur national au niveau du Sénégal, bien sûr, du projet EU-Westla, Power of Collective, qui est un projet en tout cas porté au niveau du Sénégal par Congrès Africain, que je vais présenter tout à l'heure. Donc, nous n'avons même pas de l'ordre maintenant. On a eu à discuter avec les ambassadeurs qui étaient là, avec les mobilisateurs, avec les volontaires, et que nous avons décidé que nous et ça sera sur cette région-là. Et c'est pour cela que vraiment on a aussi décidé de les répondre, de leur dire que nous allons venir à Guémon après vous, parce qu'il faut de la presse bien dans le cadre aussi d'un forum sur les changements climatiques avec un engagement et déjà le document est très finalisé pour nous présenter nos rêves, pour nous jeunes aussi de plaidoyer pour vous. Donc, l'autre également, aujourd'hui, sur les questions de gouvernance locale, après ces ateliers, par exemple, de Focus Group, nous allons remettre officiellement aux maires de Guémon aussi sur nos travaux solidifiés pour remettre nos travaux. Donc, avec cette note qui se passe, s'il vous plaît. Alors, c'est vraiment une conquête africaine. Donc, comme vous le voyez, c'est une organisation panafricaine créée en 2014, mais nous avons mis tout d'abord Mécène Sénégal. Le Mécène Sénégal, contrat au niveau de l'Afrique, et après nous avons vraiment pris peut-être les associations pour le conquête africaine, mais même organisation pour remettre également des soutenir à la création, à la croyance, et surtout pour cette création des projets à la performance économique et économique. Donc, sur le cœur de la foi, mon expérience pour la pédagogie sociale et solidaire est que actuellement, nous sommes basés à Dakar, nous sommes pratiquement dans 12 pays aussi africains, et que c'est un travail vraiment qui se passe sur surtout l'économie sociale et solidaire. Prochaine slide, s'il vous plaît. Alors, actuellement, maintenant, nous construisons à d'autres régionaux, donc depuis la création en 2014, après 2014, 2021, je pense que nous parlons de contrat nous avons vraiment créé des groupes. Donc, on est peut-être au niveau du Nord, soit on est avec pour diriger, on est au Afrique centrale. Soit on est réactif également aussi représentant pour nous, on est au du Sahel, on est au bord de l'Est, donc c'est représenté par Grace. Et ensuite, le deux maintenant des groupes, c'est vraiment l'Afrique de l'Ouest, on est à ça, c'est aussi le moment de le présenter. Donc, contribuons sur une vision d'ici 2034, il nous faut au moins 1 million de vies. Grâce aux ateliers, grâce aux activités, grâce aux formations, grâce surtout à toutes les initiatives que nous pouvons laisser également en Afrique. Donc, elle est ça peut-être 1 million de vies de jeunes, donc nos métiers. Donc, nos métiers, il y a vraiment l'incubation. Quand on parle d'incubation, c'est vraiment ce sont les entrepreneurs. C'est d'abord les entrepreneurs ciblés. De guider vraiment de projet à la réalisation et avec une belle bonne expertise pour ça. Et en belle qui vont être formés, c'est-à-dire outiller aujourd'hui les jeunes, outiller les organisations de jeunes, outiller les associations, outiller les ONG à ce que nous passons à l'action. Parce que quand on les élèves, peu d'organisations, peu d'associations, peu structures regardent à l'action. Version mobilité. C'est comme aujourd'hui, on va dire là, avec les mobilisateurs, c'est-à-dire comment mobiliser les ressources au niveau local, que ce soit les ressources humaines, les ressources financières, pour trouver le gars pour vraiment transformer la société. Mais moi, je regarde le moment de la transformation, c'est-à-dire contribuer à ce que les politiques, nous évoluer les politiques en fait, les politiques, c'est-à-dire les parents, nous bien faire évoluer, nous étape boo xamante ne étape kii mooy décidé wala kii on
on va faire ensemble ce qu'on appelle la co-construction. Peut-être que les projets de commune là, on va lier ces communes là, on va aussi incubes, donc incubes, le campus, au moins, d'avoir tout ce qui est utile, tout ce qui est support, donc tout ce qui est formation de campus, on devient quand on parle de c'est la finance de l'économie sociale et solidaire. À l'expert, quand on est pour nous, en ce qu'on appelle les studios. Les studios, pas mal de jeunes avec une association, avec une organisation, qui ay actions c'est une communauté, mais malheureusement c'est pas visible. Mais il y a des moyens de problème, il y a des délais, il y a des distances de visibilité. Donc il y a des moyens, on a du matériel, on a du matériel de tout, et on a mis à la disposition des experts qui vont éviter ça. Tous ces jeunes qui sont dans les localités les plus éloignées peut-être, nous allons présenter ce qu'ils sont en train de faire pour leur impact. Alors, nos impacts en chiffres. 14 000 jeunes citoyens mobilisés, donc depuis la création, 15 écosystèmes et constructions sectorisées, soit 15 écosystèmes et constructions. Moi, je parle de construction de le Sénégal. Regardez le frère Bob, donc construction de le Sénégal, c'est 18 organisations. Et c'est la première fois, mis en confiance, organisation de jeunes, nous devons d'abord pour le projet citoyen de 7 milliards, pour le projet aussi de développement de 5 milliards. Donc, les AFP, c'est pas ce que les exploits de les produits et que Asie serait président il y a aussi 13 pays couverts par notre programme, 237 millions de financement levés, 34 000 plus de 250 foyers accueillis. Donc, dans le Guinée, les femmes qui ont été utilisées avec le poste. Nous avons été utilisés pour les Guinéens, nous avons été économiques d'abord, nous avons aussi des soutiens par le et nous les accompagner de quelques événements à faire pour une journée nationale de culture et le ministre de la Pêche, il y avait toutes les choses. Et que je n'ai fait indépendance pour organiser les jours au niveau local d'abord et au niveau national. Mais même les gens qui ont qu'on a un financement pour ces voyages. Donc, vous avez plus de 10 aussi ambassadeurs bénévoles. Donc, on a des ambassadeurs, on a des bénévoles. Pour l'histoire, moi j'ai été bénévole parce que de mon contacté. C'est l'organisation qui m'a contacté pour que je puisse réaliser l'initiative dans ma localité. Après l'initiative aussi, moi je suis mobilisateur. Après l'étape mobilisateur, moi je suis ambassadeur. Après formation aussi, bien sûr. Et après je suis recruté comme étant facilitateur et je suis chef de projet dans cette organisation-là. Plus de 17 entrepreneurs bénéficiaires de mon programme. Le campus, excusez-moi, il faut nous garder parce que déjà dans le projet, les partenaires aussi sont nos clients. Donc, il y a commencé avec ma femme, bien sûr. Donc, pour commencer à créer un atelier de réflexion sur l'équipe, commencer les jeunes. Donc, il y a 5 ans, il y a donc, il y a vraiment toutes les organisations là avec nous travaillons. Ok, ça c'est une photo, vous voyez, il y a ambassadeur de la framework, il y a aussi Marianne Monet. Donc, je vais vous présenter l'organisation comme elle a été. Donc, ça c'est le projet. Le projet, c'est EU Westland. Donc, c'est vraiment ce qu'on appelle par exemple. Aujourd'hui, on essaie d'engager les jeunes, de les connecter et de les impacter. De les engager c'est une initiative, engager c'est un waxtaan, engager c'est un projet. Connecter aussi avec les autorités comme Maïdou par exemple en fait, connecter avec les jeunes qui sont dans les partis politiques comme Sénégal, connecter avec d'autres jeunes qui sont dans les associations et après on commence à impact. Donc pour une fois, on est en train de faire un projet slide. Alors, donc c'est un projet qui est une initiative nationale, un projet d'inclusion des jeunes en Afrique. Ici on parle de l'inclusion des jeunes. Parce que nous constatons jeunes yi mën nañu aussi bàyyi jeunes yi mën nañu waxtaan jeunes yi mën nañu sax proposer mais à la fin ñoom c'est pas à le décider et que ñoom malheureusement soo ko si biir région yi dañu mën a décider donc ñoom dañu war a convaincre les autorités et que waxtaan intergénérationnel boobu sax des fois day manqué des fois dans le cadre bi day manqué donc on s'est dit pourquoi pas créer le cadre aujourd'hui pour inclure les jeunes et comment les inclure et surtout bëggee am il faudra d'abord faire une consultation des jeunes aller dans les communautés aller dans les villages les communautés. Est-ce que vous êtes impliqué sur, par exemple, sur les propositions? Est-ce que vous êtes impliqué quand il y a un offre d'emploi? Ainsi de suite, on va
Donc il y a également une construction internationale. Mais on sait que le projet, on est comme équipe. Donc il y a Oxfam qui est équipe, il y a le service de développement, il y a aussi cette programme, il y a aussi Congrès africain qui est aussi pour le projet. Si même il y a une carte, donc on est présent dans la alors, le construction pour la gestion pour faire le soin. L'initiative, c'est 14 pays pour le moment. C'est 14 pays. Ben, pays pour le faire qui ont réalisé. Moi, il me reste là pour moi, excusez-moi. Donc, il y a 54 pays africains pour le moment. Le parcours jeunesse, en fait, ce sont des jeunes qui ont entre 15 et 35 ans, y compris ñi nga xam ne ñoo amul d'abord jànguñu peut-être jànguñu mais am nañu seen avis am nañu seen xalaat xam nañu ko war a fekk ñeneen ñi war a saa yu nekk mais amuñu compétence amuñu formation aussi et que les développeurs war a construire war a gis donc projet bi ciblé genre bi pour les parcours évoluer le parcours institutionnel ak ay quelques 4 décembre on a aussi ce qu'on appelle les frontières standards mu nekk benn association benn outil boo defee ñoo ko développé ay c'est pour effectivement évaluer les organisations ak ay questions est-ce que les organisations sont les amis de jeunes est-ce que l'organisation mooy association institution yi est-ce que yow suñu waree employé suñu waree tey appel employé est-ce que suñu amee marché est-ce que dañ koy def les jeunes est-ce que dañuy bàyyi soxla sur l'expérience dañuy bàyyi je vais jàng bëgg après corrigé waat est-ce que loolu c'est par exemple sur également la discussion sur le côté jeune bu jeune bi est-ce que mooy dañ koy jox sa rek wax est-ce que man te mu nekk benn outil boo xam ne on a fait avec AFP l'agence française de développement ñu man j'ai participé à l'autre évaluation de l'AFP et après l'autre évaluation c'est aux experts de l'environnement tant que dañuy defar ay recommandations pour que dañuy avec le jeune Et tous les hommes
et toutes les femmes d'Afrique. Exprimez et tout le monde va oh joie, on va les joie. Trois joies. Et tout le monde va les oh joie, on va les joie. Et tous les garçons va les garçons qui est joie. Et tous les garçons vont trouver, et toutes les hommes d'Afrique, et tout le monde va trouver, on va les Et oui, nous ne sommes pas l'avenir, nous sommes le présent qui s'engage. Citoyens debout, nos voix deviennent gouvernance et partage. Autour de la table, jeunesse, aînés, co-construisent le possible des discussions intergénérationnelles pour rendre le développement visible. Nos idées ne murmurent plus, elles baptisent, elles proposent, elles osent, car une communauté grandit quand chaque génération compose. Et l'engagement devient la force qui transforme nos rêves en une nation. kon réew moomu la gis muy jëm sa kanam ndaw lañu waajal xamal ko lu muy doon ñun ndawi réew mi ay te leen ñu jëm kanam ndax ruumu Sénégal ñu ñoo ko di leen dalal yéen ñëpp di leen remercier seen teewaay bi di wane ni que non seulement pare ngeen pour ñu def une discussion waxtaan entre ñun pare ngeen aussi pour impacter fi ngeen nekk di leen remercier si loolu. Donc avant de commencer damay tàmbale juste agir programme bi man en tant que ambassadrice bi nga xam ne nekkoon naa ko daaw activité yi ñu demee woon formation bi ak na la ñu def ba tey yéen ñëpp ngeen daje fii nii. Donc tout d'abord ça a commencé parce que dañoo tànn ay jeunes 10 jeunes yi nga naan ambassadeurs ci région de Thiès bi donc y a Sénégal ak d'autres pays africains yi nga xam ne programme yi ñoom la concerné léegi ci région de Thiès bi ñu ñoo ci nekkoon ambassade man Mariama Dieng Aliou Sall ak beneen Mariama bi nga xam ne mënul woon ñëw. ba ñu sélectionné ba pare ñu formé ñu ci nan la mooy développement jox ñu outil nan la ñuy waxtaanee ak nit ñi formé ñu jox ñu ay bagages yoo xam ne fépp fu ñu mën a dem dinañ mën a jàppale ñëpp ñu booloo ñu ñëm nekk benn impacté foofu pour ñu mën a développer. bañ paree ci loolu ñu tànn encore 10 jeunes yoo xam ne ci département de Mbour la muy Ngékox Saly Ngaparou Mbour ñu dajaloo ak Thiès ak Tivaouane ñu daje ñooñu pendant 3 jours ñu defal leen formation ñoom tamit. wan leen ñun li ñu jàngal ñun ñu jox leen ko après ñoom aussi ñu mën a def loolu dans les autres dans le département de Mbour bu leelu weesoo jot nañoo def ay activités boo leen seetloo ku ñu nekk CM wala ngeen ko wax def nañ foofu ay bancs écologiques def nañ foofu ay espace vert def nañ aussi ay activités Ngaparou benn école élémentaire bi fa nekk def nañ ay débat waxtaanu ndaw ñi def nañ ko fii nii waxtaanu ndaw ñi bu mag certainement am na ñi nga xam ne fekkee nañ ko fi. Donc tout le temps loolu la ñuy def organisé woon nañ ci aussi benn sense acte lañ koy wax c'est-à-dire benn demande de diagnostic boo xam ne képp ku nga xam ne yaa ngi ci organisation suñu maman yi nga xam ne dañoo nekk di liggéey ci association yi yëpp invité woon nañ leen ndaw ñi que ça soit jàngoo parce que ñun ñëpp mën nañ développer réew mi ñu dajale leen ñu laaj leen seen xalaat lan lañ jàpp que ni moom moo gën a am njëriñ pour ñu mën a def le développement ñoom aussi ñu jox ñu seen xalaat ñu boole loolu yëpp balaa ñuy def le plan d'action. Donc ci noonu dans le même contexte ñu def loolu année boobu jeex ñu amoon fi ay ambassadeurs ak ay mobilisateurs ay volontaires yu am jom yi nga xam ne vraiment ay jàmbaar lañ et que communauté bi aussi ñi fi nekkoon ñëpp dañoo jàppale que ça soit bokkoon nañ ci ou bokkuñ ci dañoo jéem a booloo ñun ñëpp daal di def activité yooyu noonu et pour ça vraiment réussiroon nañ ko à impacter mais aussi à permettre au moins ne serait-ce que même mu nekkee benn personne boo ko réussir impacté bu ko demee wax keneen amaana moom aussi mu impacté ko donc noonu la kii année boobu noonu terminé et que pour information Sénégal surtout région de Thiès ñu ñoo jëloon pays ci côté africain bi parce que ñun ñoo gënoon impacté ñun ñoo gënoon mobiliser ñun ñoo gënoon aussi def activité donc pour ça félicitations yéen ñëpp parce que sans yéen loolu noonu du mën a nekk
l'autre chose moo nekk tey li tax ñu daje ak la moo tax ñu choisir thème bi pour rappel thème bi moo nekk ndaw ñi population bi autorité locale yi nan la ñuy def ba mën a am gouvernance participative c'est-à-dire nan lañ mën a def ba am ay jumtukaay ay waxtaan ay liggéey ay loo xam ne ay action la dañ koy teg ba ñun ñëpp ñu mën a booloo ñu mën a def action yooyu noonu nan la ñuy def aussi ba loolu mën a permettre jeunes yi ñu mën a am liggéey am employabilité wala nekk ci entrepreneuriat pour mouvement local bi wala au niveau départemental loolu moo indi thème bi tey xam naa yéen ñëpp di nga ñu jox seen xalaat ci loolu noonu parce que li ñu gis ko mooy même mu nekkee am na mairie am na collectivité moom kese mënul def lépp il faut ku nekk ci ñun mu joxe dara ci moom pour sa communauté mën a dem kanam état d'accord waaye état mënul def lépp ku nekk fi nga dëkk yow yaa ko war a changer après moom mu ñëw fekk ci la foofu noonu donc tey loolu moo nekk waxtaan bi ensemble te yéen ñëpp ku nekk après dina am ay sense acte loo xam ne ay discussion la entre ñun par ay groupe ku nekk dinañu jox solution dinañu wax xalaatam dinañu wax aussi nan lañu war a mën a def ba Ngeko ak département de Mbour ñu mën a inspirer ñëpp que ça soit muy département bi ba Saly ba Ngaparou yam nan la ñu mën a def aussi ba ndaw ñi ñu am benn affinité entre ñoom di wax waa lycée de Saly aussi ñu ngi fi def nañ activité de reboisement ñoom seen école donc loolu réussir woon na muy waa Ngaparou élèves Ngaparou yeeg lycée yeeg fépp bu Saly beeg yooyu ñu am benn affinité entre ñoom parce que permettre woon nañu ñu liggéey ensemble permettre woon na entre ñaari jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi ñoom aussi ñu xamante donc ce qui veut dire que mbooloo mooy doole yéen ñëpp su ngeen fi nekk ku nekk bu ne serait-ce que benn loxo bu ndaw baaraam su ko tegee ci benn affaire man ma def ko keneen def ko su boobaa day nekk ay action yu bëri yoo xam ne moom mooy tax ñu jëm kanam donc dañu leen wax ni que lépp ça se passe amul par exemple dama rus wala ku nekk loo xalaat ni que day jëmal gox fi nga dëkk wala day jëmal kanam fi nga xam ne sa département xam nga ne loolu solution bu baax la ñu partager ko ñun ñëpp parce que suñ ci paree loolu ay recommandation lay doon boo xam ne dañ koy def ci plan d'action après ñu woowaat leen yéen ñëpp ñu defandoor ensemble action yooyu noonu baax na donc di leen remercier yéen ñëpp di leen wax aussi que discussion bi c'est ouvert après panélistes yi dinañu jox seen xalaat ci loolu noonu et que jarul kenn di rus ku nekk nañu jox xalaatam et su paree bi def waxtaan merci nekk président de GIE de femmes mooy RSI de réseau surtout ak jigéen nekk une organisation de femmes très engagée dans le développement socio-économique de notre communauté. defe naa foofu la ñuy yemale présentation bi ba ci kanam. Merci beaucoup. Conseil supérieur du tourisme aussi di ànd nag ak jeunesse bi parce que dama nekkoon xale ñu protégé ma dama màgg nag moom mu téye seen di jiital ci niveau bi comme ni ko waxee le représentant du maire honorable député Pape Diouf bi moom tooloo may ñëw day teewal fii la mairie de Ngeko di ci toppal aussi suñu parrain bi nga xamante ni comme ni mu ko présenté léegi léegi ci ko ak bu yëngatu ci lu bari ci wàllu social activité yi nga xam ne jeunes yi koy koy donc ñu ngi aussi les chefs paramilitaires yi nga xam ne ñu ngi fi ak di ko recommandation spéciale ñu aussi noonu frère collègue di nuyu aussi tous les invités yi nga xamante ne tey ñu ngi fi teew les différentes parties que ça soit parti politique yi association yi élèves yi nga xam ne ñu ngi nuyu ñëpp déjà pour ce qui me parle c'est Serigne Faye on m'appelle souvent Mara donc je suis étudiant titulaire de master en droit privé fondamental à l'université de Saint-Louis. Donc je suis aussi le coordonnateur du mouvement CDR, qui est le mouvement citoyen créé le 4 avril 2024. Donc qui œuvre dans la protection de l'environnement, la sensibilisation concernant la biodiversité et la protection de notre environnement. Donc pour le moment, nous avons une présentation de merci beaucoup.
ministre à côté des enfants. Donc, je les remercie pour avoir la suite de séance. ci taxawaay boobu wala ci tànk yooyu moom bu doon waral suñu toogaay ci bis bi ndax xam nañ ne ndaw ñi moom nekk duñu sax maanaam li ñuy wax comme que suñu doom yi waxee léegi ñoo xam ne avenir bu suba lañ tey ay acteurs principaux lañ ay levier de transformation la ci nga xamante ne moom mooy développement local expérience boo xam ne am nañ ko en tant que présidente de GIE wax GIE xam nga moo jàkkale ko mën a daje ay jigéen ak ci lu tuuti tuuti ma doon ko sama bopp tuuti yi yëpp ñu ñëw rek def ay tuuti wala ko indi ay jàkkale wala ay nit yoo xamante ne dañ koy xaaral nañ ci mu ñëw ay wax ko ci développement maanaam théorie dañoo def ci li nga xamante ne moom mooy pratique ak mu tuuti am solo ci li nga xamante ne moom mooy yóbbu parce que dañoo koy am ak GIE de femme et donc bu fekkee am benn fond boo xamante ne par exemple tey fond boobu jur na ay millions ci jigéen ñooñu am na ay matuwaay am na ay ndaw yoo xam ne ñoo nekk ci biir donc expérience boobu boo ko gisee muy loo xam ne jur na lu liggéey da ngay xam ne ndaw wala jigéen bi bari na loo xam ne mën nga indi société donc ci développement nga xam ne moom ngeen ko dalee ci développement local waaye ci kaw loolu am na bari loo xamante ne mën nañu tënk wala boo ko mën a xëy parce que ndaw ñi la ñuy doyee loolu femme yi doy peut-être que suñu monsieur le maire ñu yóbbu loolu ca conseil municipal vraiment soxla nañ mu mel ni yéen bu nekk seen initiative boobu maanaam créer des cadres de ñoom moo xam ne loolu la yoo xam ne waxtaanee kenn ku ci nekk joxe sa xalaat yéen ngeen jóg déglu population yi wala organisation citoyenne yi wala OCDE lan lañ soxla à la base yéen ngeen mën a recadré loolu boo mën ko yéegee foo xamante ne mooy ci kaw wala nga xam ne yéen mën ngeen ko mën a saafara ci wàllu municipalité déjà cadre de dialogue yooyu bokk na ci loo xam ne mën na indi frein ci nga xam ne mooy développement communautaire léegi li nga xam ne aussi nekk na frein muy accès ci financement parce que ndaw ñi gis naa léegi soxna yaa ñu ambassadeur bi di ko jàppale ba wàllu marché waaye fu ne dañ koy gis ci am travers ay wàllu ñu yëpp ñu ci xam di renforcer ces capacités même si ko commune bi jagleel loolu ñu dans ci yeneen organisation qui gën a fàttali loolu ci bopp ñu mën ko indiwaat ci yeneen daal waaye boo li nga xam ne moom mooy financement ak accompagnement di jógee ci wàllu autorité yi loolu day mën a ñàkk te loolu nag soo xam bu sa liggéey mën a ñàkk wala sa liggéey jëm ci kanam dafay daal di nekk loo xamante ne dafay soxee xanaa ñaari éléments yu daal mën nañ jàpp ne bokk na ci ëpp tuuti différent ci nga xamante ne mooy développement loolu yëpp defe naa daal ñu ko xoolee ak yenn ci wàllu RSE local ñu wax ba léegi ci autorité bi nga xamante ne moom mooy autorité municipale mooy pour naa bu ko encadré mën na jàppale ndaw ñi ci baax a baax ci wàllu immersion li nga xam ne mooy contrat ci li nga xamante ne mooy contrat de stage loolu fekk ko encadré ndaw yi aussi mën nañ ko am defe naa daal ci jàngal pour la jéem pour répondre ci question bi ci ñaari éléments yi nga xam ne mën na fay li nga xam ne moom mooy développement communautaire ci wàllu jeune ak femme yi si nga xam ne ñooy waaye yëpp c'est resté en même temps merci beaucoup. Négligence boobu moo ñu tardé en tout cas xam nga bëgg ko la dimbali ñëpp ko du wóor te jar a xaar mooy yàlla si def ñëpp boo buggee def si ñoom organisé wu boo yegg see ñoom duñ am lu ñuy def lu dul def li nga bëgg mais nan ngay organisé wu loolooy problème bi loolu nga wax comment état mën na jàppale ñi ko soxla ci jumtuwaay pour liggéey kii soxla nga organisé wu xam nga état administrativement am na ay orientation mais tey bu ma ñëwee Ngexoox man dama bëgg pour Ngexoox mu avancé bu ma dem mairie
damay ut groupe jeune boo xam ne bii pare nañ ñu jëme kanam li ngay ko ñu ànd dem maire ñu demee ñu waxtaan ak monsieur le maire amoo ko lan mooy suñu xale am na benn xale bu baax bi ñu koy wax Madiama waxoon naa ko il y a 2 ans ma ne ko da ngay initier pour def reboisement c'est-à-dire man bëgguma muy xaar te yàlla rek nekk pour ñu koy xaar xam nga dama ko idée bi mooy seetal école bu tëj am gardien léegi waxtaan ak gardien bi jour l'autorité du maire moom mooy leen ak mais waxtaan ak gardien bi bu ko defee ngeen aménagé au moins ay kat mu am ombre mais am fruit waaw bu tëdd ombre rek quoi mais mu am ombre am fruit ñu initié xale yi ñu di ko roose mais def potager ci biir école ba pare le mois moo di ko yëkkati chaque semaine loolu la état wax bon dans les écoles c'est à la base qu'on apprend à devenir. Je ne veux pas attendre 20 ans après dire que damaa bëgg lii déedéet il faut depuis la base depuis ci suuf depuis yaa ngi nekk xale dañ la war a tette nga am vision ci li nga bëgg man bi may def 4e primaire la ma sama papa laaj qu'est-ce que je veux devenir ma ne ko avocat pas idée mais avec le temps j'ai compris que j'ai répondu juste à la question mais mes ambitions n'étaient pas visées dans ça et j'avais un moral politique révolté là alors ce n'est pas conforme alors événement yi nous a aidé ñu échapper ba jàmm mais yombul woon léegi nag pour nguur gi dimbale la wala sa waajur dimbale la wala sa directeur de service dimbale la ci yow lay départ bu dee benn nit la te intérêt réew du intérêt personnel il faut ngeen xam ne que yéen jeunesse yéenay dajaloo ñëpp mënuñoo doon cultivaté mais am nañu bay nekk am nañu sàmm nekk boo xoolee pour tabaski rek jeunes yi dañuy jënd xar ak 30 000 35 000 40 000 yàlla ko pour demande ko à 200 000 parce que am nañ espoir am di cash qu'est-ce que leur manque mooy passion bi nga xam moo la war a animer pour que nga liggéey te doo am dara juste nga taxawal li nga bëgg nga liggéey saa nga am dara d'abord léegi nag nooy def ba jege état te dafa complexe parce que man déjà mosuma leen xaar moo tax pour ma ci wax nii du yomb man du ma bëgg di xaar état dama bëgg état fekk si ma liggéey leen ñi mën a bay nañ organiser wu bu nawet jotee ñu bay bu ñu récolté ñu génne seen ngooñ génne seen gerte génne seen dugub bu maraîchage jotee ñu bay gis nga lépp loo deful doo ci am li nga bëgg actuellement am naa 72 ans kenn musuma def 30 000 ans pour ma liggéey te j'ai toujours travaillé dans le privé gérer sama bopp samay activité léegi yéen bi may am mooy yéenay ut lu ngeen def kenn ku nekk xam nga li nga bëgg noonu ngeen di organiser wu bu ngeen bëggee ñu jàppale leen mu positif laa wax nag parce que damaa nekkoon Touba ko ci àll bi benn île ma fekk fa ay projet yoo xam amul si des millions investis mais lépp di ngay gis gaal yi gis moteur yi ñuy yàq ngay gis nit ñi ñu leen joxoon comme matériel muy yàq amul si quand je suis arrivé damaa recommencé à zéro dama ne man lii laa aay nañ def ci loolu te pour bu doon indi rek pour leen ci àll bi ngeen ut mat ngeen ut bant ut ñax ñu ut bant ut ñax foofu place de tourisme la ma ne nañ def restaurant ñu defar restaurant dégguñu tubaab maa ngi seen intermédiaire mais du ma téye xaalis rëcc ko daam jëlal
bindal ko ci defaral ko avec le temps ñu jënd gaal avec le temps ñu defar boulangerie léegi kooku bu ma demee ci maire bi ne ko kaay mu ñëw ma ne ko lii doo ko defar léegi yow loo ci mën dina ko encadré man foofu laa bëgg nit ñi ñuy dem ñu bañ a xaar Diomaye parce que mooy président mais ñu liggéeyal ko loo xam ne lii en tant que président bu ñëwee day mottali rek yeggali yéegi dem yoon monsieur Mané bi nii yàlla fi ratawul dogal na ne xam naa ko te moom xamul ne sax xam naa te ni ma ko gisee depuis ma ko commencé di tase ak moom ba léegi defe naa bi moom mooy xaj nit lu ko dimbali parce que détermination ci biir jeunesse bi yaakaar naa nekk na loo xam ne lii kenn umpale wu mais li ma bëgg rek leen ngeen bàyyi seen xel bu ngeen fekkee ne liggéey moo leen nekk ñii bay nañ dajaloo bay ñii peinture nañ dajaloo peinture mais nañuy liggéey ci ay anam yoo xam ni day jur ëllëg kenn mënut a nekk chaque jour nawet chaque jour noor ñaar yooyu benn mënut a nekk chaque jour li mën a nekk mooy da ngay liggéey am résultat économie de résultat bi amoo xaalis mais am nga résultat mooy def nga dara yaa fini quelque chose loolu ngay économie te defal leneen bu yàggee dina la may sañ-sañ nga dem ci maire nga ne ko maire kaay dañoo dajaloo woon juróomi at ngi nii ñu ngi góorgóorlu léegi dem nañ ba toll fii lii moo ñu man loolu man noonu laay liggéeyee am na tamit fii war naa ko pare sa koñ mun na ma ne ko demal ci école yi waxtaanal ak ñoom école bu ci am clôture waxal ak directeur bi an demal ci maire bi orienté la man loolu laa gëm moom laa dund ak ku nekk ah projet bi nag seen objectif yéen a koy xam quoi mooy rassembler la jeunesse trouver des moyens croiser moyens pour am ay activités yu positives mais loolu mooy xaar ñu jox la loolu nag man moom laay bañ dafa am lu nekk ci diggante bi loolu laa bëgg ngeen comprendre mooy yow yaay defaral sa bopp banque bi ngay toog ba pare ne damaa bëgg fu mu réer je ne sais pas si je suis compris ah man noonu laa xalaate quoi man du ma ne kenn dama ci microfinance bi nga def sa caution ñu lebal la bëgguma loolu bëgguma ko parce que du la dimbali te nit ku nekk nag war nay dox ci li koy dimbali ah waaw léegi dañu bàyyi xel ci li ñuy def ñu maîtriser ko ba pare doo ko ut lu ko accompagner bu leen di xeeb toogaay bi pour def dara même bu ngeen nekkee 10 jeunes de moins de 10 ans ngeen taamu benn école ne da ngeen bugg a entretenir école bi bu amee espace ngeen def ko maraîchage dina dem ba élèves yi non seulement dinañ ko def mais yéen bu ngeen demee ci monsieur le maire confiance bi day yegg si balaa mu leen di gis kon bu leen mënul dimbale tamit nga leen boole ak ku leen dimbale mais nag Sénégal politique la ñuy def bu ñu nee reboisement wala nettoyage ñu génn peel yi génn kuréel yi ay détails la parce que moom loolu ngeen gëm maa ngi amee GIE bi daal dooleel artisanat en Afrique amul choix parce que je sais que y a des talents qui sont invisibles léegi rek damay dugg si ma gis nit mu liggéey bu ma neex moo waxale ko jënd ko pourquoi parce que loolu laa gëm na que mooy développé kii di liggéey bii mooy bu am problème bu jaay ngeen baal ma nag je ne sais pas si comme ni ma ko waxee c'est une question boo xam ne ça va me faire avant de la volonté on a été dans la préférée ci nga xamante ne dañoo wax ne la parce que avancement yi ñu nekk ñu ñëw la contribution li nga xamante ne on la faire appel à la on va faire à la
collectivité parce que pour man thème bu am solo li ci am solo dafa léegi ñu tuddee partie de la parce que boo wax jeunesse wax autorité wax population je pense que léegi ñu tuddee partie de la donc ak yooyu ñu dalee day waxtaan ci nga xamante ni moom c'est-à-dire la gouvernance participative moom moo seetal emploi moo seetal le développement rural je pense que léegi loolu day jëlee ci yeneen fii war nga ci am idée ak xalaat ak xalaat boo xam ne loolu parce que aussi gouvernance participative comme on l'a dit c'est le plan institutionnel et je pense que notre frère nous l'a évoqué tout à l'heure mais Alain jàllale ko ne nga xam pour parce que c'est d'abord il faut que nous nous pour ngi ci kaw et là à travers la centralisation donc il y a une section il y a une concernant la participation si vous voyez au niveau du comité général de l'éducation à partir de l'article 6 à l'article 7 on parle de la participation donc si le plan institutionnel nous avons c'est déjà attribué à la président de participer activement ci lépp loo xamante ni dafay concerner développement sécuritaire et loolu aussi c'est un cas aujourd'hui on a dit que là sur les communes nga xamante ni y a ce qu'on appelle des institutions yu ci mel ay conseil de concertation commune la ñi nga xamante ni c'est réuni par les experts dañoo bëgg etc commune yi nga xamante ni installé ko officiellement pour servir de commune loolu la ñu je peux pas exemple des communes cette conseil de consultation et concertation installé officiellement et je pense que tout à l'heure notre frère nous l'a expliqué en tant que nous on a une initiative même de mettre en place ce conseil de concertation notre frère nous l'a témoigné il y aura d'autres jeunes aussi mais il y a des jeunes qui pratiquement qui ont pris l'initiative de dire que nous on a engagé on a été préparé à cette commune donc c'est à nous maintenant à sécuriser notre commune de bien s'installer et puis pour les personnes on a tenu des réunions je dis pas qu'il y a des communautés comme on a comme on a dit si tu veux dire collectivité territoriale normalement les services les activités depuis toujours il est pourquoi pas sur commune installer des conseils de concertation communal pourquoi pas instituer des soumettre pour le reste des autorités administratives pour jàppale les choses et peut-être pour la gestion de l'autorité am na ay gàllankoor que ñu mel ni on a parlé dans le sens de discuter avec les autorités concernées pour ñu installer conseil boobu bu taxaw solo mooy que sa xalaat bu mel ni dañ la am yi nga xam ne dañ leen mën a la biir ko ndax ñi ko xam ne mën naa leen ko def ay ci doole bari yu wuute am na ci ay gàllankoor ko protocole maintenant c'est le moment ce qui fait la naissance de cette rencontre mooy que dañ yaakaar suñu autorité jeunes yi population bi yaay ci papa yi mën a soutenir les problèmes de la communauté et à partir de maintenant trouver des solutions par rapport à ce qui est maintenant loolu mooy nekk conseil parce que dañuy jàppale que jeunes yi dañu leen sur la bataille bi mooy processus de sécurisation des collectivités ñu gis ni les communautés collectivités locales état de la commencé di comprendre il est temps de développer yenn compétences nga xamante ne état moo ko yóbbu ñu jokkoo leen collectivité locale collectivité locale yooyu mën a à travers ces compétences donc la si politique de développement tey dañuy mën a am puissance parce que tey si suñu représenté en tant que coordonnateur c'est parce que on a gis idée boobu mu am je pense en 2023 ñu ko wax avec les jeunes dañu leen ko ñu pourquoi pas parce que on a constaté que les problèmes yi suñu yaay am ak suñu jigéen ñi ñu problème de gestion procureur de santé bari ñu ne nag ñu engagé pourquoi pas ñu organiser pour mettre en place benn mouvement
le 4 avril 2024 ci la ñu def suñu lancement officiel de mouvement secrétaire et tey jii pour en témoin finalement bi nga xam ne vraiment taxawaay li nga xam ne ci commune bi moom moo def moom ci balaa suñu dafa faire mouvement bi ba taxawee ñun ay jeunes yi ko xaaral dara ci mais xaaral dara ci benn dañu constaté ko xam ne yaa ngi def mën nañu ko def mais nag nañu commencé xam par ñun suñu bopp ñu laal suñu bopp génne suñu xam-xam ak suñu xalaat benn fa en œuvre soo demee nag ci maire donc ko exposé lu soo doon tàggat pour li nga xamante ne moom la maa ngi doon wax léegi bi ñu defee suñu installation officielle de pensée yi ko ñëpp exposé ñu mettre en place feuille de route boo xamante ni dañ koy désormais yëpp fépp foo xamante ne dafa am ay dépositions bala dañ koy te ñun mouvement yi seen terrain ko deuxièmement yëpp fépp espace boo xamante ni dafa wàññi ay garab ñun mouvement yi ko seen terrain ñu jël engagement fexe aménagement espace bi yëpp def fa ay activités de te loolu dafa wax ay université mais léegi ci benn bopp suñu ko yooyu jaay activité ci campagne suñu ko doon c'est Sénégal ak ay sa bi ñu ko man la ci ci ñu la nekk ay centre de participation ak assistance et assisté pour defal ci ay femmes une formation gratuite en sensibilisation suñu ko doon ci dans ko te yóbbu ci dama la la ci mo ko defal ci gratuit pour communication bu baax a baax donc c'est pour la ñu accompagner ñu faire la participation c'est-à-dire que ci nekk ci nga xam ne ci acteur di développement de notre communauté loolu moo tax ba ko première activité de loisir tey ñu ngi liggéey ci bopp yi Sénégal à partir de point ba ci père garab yi nga gis yëpp c'est le mouvement yoo xam ne école ko école kat bâtiment stade bi nga xamante ni biir ko et le bureau bi ñu seen ñu def fa activité de mouvement en solo ay des stade yi avant tout yëpp voilà ay def ay mouvement te loolu c'est le mouvement qui s'est kon dañoo xam ne participation ci suñu développement di ko waxee fii la war a commencé bu devons mettre les initiatives bu dëggee am pour à travers ces ressources à travers l'expérience à travers cette jeunesse nga xam ne mooy l'énergie la force politique jàppale ne war a transformer le vécu transformer suñu bopp commencé kenn ñu ci gis des initiatives donc dafa tàggat naa maa ngi passage ak tool boobu moom sax ay kàddu donc émission yoo xam ne aussi yoo xam ne gouvernance participative jeunesse bi dafa ñu fi lu am importance parce que passage à l'initiative ça c'est problème dafa yàgg à travers ces jeunesse dafa war a am des solutions loolu la ko wax fi may commencé rek mooy man baax naa ñu wax ci développement local man développement local fi ma koy commencé mooy d'abord ci kër gi ku ne yaay ci kër ça dépend tu sais que sa papa sa yaay mu ngi soutenir aux besoins de la maison mais je pense que la première question à se poser d'abord mooy war nga xool yow qu'est-ce que tu apportes à la maison parce que boo amul cette idée de participer à la maison tu ne pourras pas l'avoir dans le quartier soo ko amul ci quartier bi tu ne pourras pas l'avoir dans la ville soo ko amul ci ville tu ne pourras pas l'avoir dans le pays donc man dama jàpp ne quelque part même lépp dafay delloo ci sociologie lay def donc yow kër gi nga nekk war nga xool lan nga nekk di def ci biir kër est-ce que da ngay xaar kër waa kër gi defal la dara wala yow qu'est-ce que tu apportes comme valeur ajoutée à la maison donc suñ fexee ba maanaam ndaw mi am xalaat boobu am gis boobu dafay yokk trop ñu participer donc ci dëkk bi comme ni ko Ba bi waxee sànq bañ a xaar kenn parce que sa kër gi nga dëkk yaa moom wala nga ne néeg bi ngay fanaan yow yaa moom yow yaa war a veiller à ce que mu propre au sel et cetera tout ça
yow bu ñu la inculqué wul éducation boobu mais tu ne pourras pas l'avoir dans ta vie donc loolu c'est très important. beneen élément bi également mooy man lu ma gën mooy jeunesse du Sénégal énergie bi ñu am ak pas-pas bi ñu am mën nañ développer Sénégal te benn exemple rek laay jël mooy nawetaan ñun ñëpp xam nañ ne nawetaan ASC yi ñu ngi fonctionner bu baax on a des objectifs on participe bi génne suñu xaalis ñu jaral ñu sax des fois ay xeex te nawetaan ñun ñëpp xam nañ ne quelque part entreprendre ay activités de développement dans une commune wala une ville mu gën a yomb maa ngi doon xool sànq ñaata association de sportifs ñoo nekk au Sénégal à peu près maa ngi résumé 5600 mais imaginez ngeen 5600 associations lu muy représenté dans un pays nga imaginer tey en terme de lu ñuy def ci xaalis ci nawetaan sur ASC ne serait-ce que 1 million de francs par ASC est-ce que vous imaginez ce que ça représente en termes de xaalis en termes d'énergie et d'activité mënoo ko imaginer. Donc il est temps que ñun les jeunes yi au Sénégal ñu am mindset comme un jeune chinois tey un jeune chinois activité bi yëpp mu ngi développé autour de jàng xam-xam formation compétitivité nan lay fexe ba moom compétitif dans son pays dans sa ville dans son milieu en termes de réalisation wala d'information ak aussi un ancrage ci sa ay tradition mais boo xoolee Sénégal tendance bi dañ ko war a renverser les jeunes la majeure partie dañ leen ko siifo manque de responsabilité une grande partie parce que seen activité ci loolu lay te warul doon loolu parce que ñoom ñoo war a nekk locomotive développement dëkk loolu nag responsabilité yi bari na commune yi am nañ ci responsabilité état bi am nañ ci responsabilité ñeneen ñi am nañ ci ay responsabilité donc man lu ma xalaat pour que jeunes yi gën a mën a participer am na ci loo xam ne ci état bi lay doon c'est au niveau de la décentralisation parce que il faut ñu xam tamit ne décentralisation Sénégal xaleel màggagul dafa nekk en balbutiement parce que bien vrai qu'on a décentralisé les compétences mais les moyens ne suivent pas les institutions également ñu war a performant rek jël en compte yenn jafe-jafe yi dafa leen ko aussi tey boo jëlee le cas des associations c'est une faiblesse au niveau de la décentralisation parce que pays yi nga xam ne ñoo développé ñu am décentralisation bu taxaw association yi ñooy participer au développement lu tax parce que tout simplement association yi dañuy permettre lu légiférer ay textes de loi yoo xam ne ñoom dinañ mën a participer boo demee en France am na lu bëri loo xam ne association yi ñoo koy def léegi pourvu également que association yooyu ñoom aussi pare lu bañ a doon association boo xam ne day doon juste ay nit la doon juste pour benn affaire taxaw day doon association yu bëri am ay objectifs clairs def ay réunion yoo xamante ne périodique am ay PV procès verbal am ay affaires yu carré donc participation association yi ci développement local aussi il faut que état bi ay voies et moyens nan lay fexe ba ñoom ñu am ci seen wàll à l'intérieur ñuy mën a fekkee fu ñuy jëlee ay décisions ñuy mën a aussi également ay pans entiers loo xam ne commune bi moom war a def ñoom ñu def ko parce que lu tax parce que ñoom ñoo gën a jote population bi parce que ñoom ils sont avec la population c'est une association je pense que loolu aussi il faut que xalaat beneen bi stop également mooy la formation gis nga jeune lenn rek moo war a nekk activité xam-xam formation wala leneen parce que àdduna bi dafa am fu muy jëm dafa am fu mu toll c'est pas normal que suñu dans notre pays moment bi ñu ne en tant que des jeunes ñu am ñenn ñi am benn âge te amuñu yenn formation la donc bii bi commencé na mais comme ça mën na nekk c'est impossible tey jëlal un jeune nga jéem juste rek kenn ku si yéen mën nga wax mën nga jël formation ak lu muy jàng institution activité nga comparé ko ak le jeune sénégalais da ngay xam ne c'est tout à fait normal que ñun ñu raw parce que tey boo jëlee le jeune sénégalais loolu mooy activité boo xam ne ça tourne autour de combien de personnes fii ñoo xamante ne ñu nekk à l'école mën nañu wax le nombre de livres qu'ils ont lus da koy compter actuellement les gens ils sont à l'école ñu
Et une société comme ça, il faut l'aider. Donc les choses, ça commence par la jeunesse, et donc terminer aussi par la jeunesse. Donc il faut nous former au bas, informer pour culture, aller vers l'information, se former, vous avez les activités, il y a des élèves. Donc quand on est pas ici, il y a un effort immense. Mais nous devons aller vers l'information. Donc je pense que c'est très, très important. En tant que collectivité locale, ce que je pense, comme nous l'avons ensemble, l'on faciliter l'autre, c'est de mettre en place un cadre de concertation avec la jeunesse, voilà, avec toutes les associations qui sont ici. Nous avons association pour signer, c'est dans l'activité, c'est dans l'activité pour répertorier. Pour signer aussi, nous avons ce programme, qu'est-ce que tu veux faire? Et avec nous, par rapport à nous, je nous politique, nous mettons en place au niveau de la commune. Qu'est-ce qu'on peut faire? Là, nous devons appuyer, là, nous devons accompagner. Nous aussi, nous aussi, au niveau de la commune aussi, nous devons apporter comme effort pour qu'ensemble, nous mettons en place, donc, atteindre l'objectif de l'État. Donc, grosso modo, lors de mon intervention, je pense que travaux, sur ce pareil, il y a un document dessus. Je pense qu'on doit avoir ce document-là. Et inévitablement, les recommandations et les ingénieurs qui nous disent qu'est-ce que nous pouvons faire. Et je pense que je n'ai jamais aimé la communauté de l'État. Que pour avoir une initiative de nouveau, et qui accueille la MEDEF, l'OBD, etc. Tout ça. Et tout le monde a même des projets de l'initiative. L'immédiat avec l'initiative militaire, c'est l'État Sénégal qui devait faire la conférence. Mais depuis 1960, au Sénégal, politique de jeunesse, déroule réellement vers le développement, mais il faut être vers la politique. Et le Conseil national de la jeunesse, le Conseil départemental, ainsi de suite. Mais qu'est-ce qu'ils sont en train de faire? Est-ce que vous dites les initiatives pareilles, on ne le fait pas. Pourquoi? Parce que simplement, lui, du pays, il y a juste côté politique, voilà, propagande, voilà. Donc, l'État a intérêt à ce que nous institutionnalisions les associations, voilà, la politique de la jeunesse au niveau du Sénégal. Aussi bien au sommet de l'État, mais aussi bien aussi pour prévoir comment la décentralisation au niveau local. Parce que rien que de Dieu en compte sa jeunesse, vous nous déconnectez, c'est impossible. Vous nous laissez, c'est impossible. Parce que souvent, je il y aurait des commandes de diriger. Mais nous, nous sommes formés. Formation pour votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.